yal na yàlla nangul ñu ah soo amee weeru gàmmu ñu ne weeru gàmmu mooy weeru gane àdduna ak yonent yàlla Muhammad te weeru gane àdduna ak yonent yàlla Muhammad mooy weeru feeñu waayu lépp lu baax ndax lu baax lumu ak lumu yàlla nga ko rënk ci jëmmi yonent yàlla Muhammad ba jëmmi yonent yàlla Muhammad feeñee lu baax lumu feeñ na balaa jëmmam ji di feeñ xaqiqam bi dong doon fi manifesté wu ci ay jëmm lu baax loo fi gis rek ci xaqiqa boobu la waaye nag olof def ne roy du niroo piir leeram moo daan manifesté ci jëmm yi fi nekkoon te mos a xam baax ñii seen baax ga di baaxalaate ñii seen baax ga xem ci ñoom loolu roy la piir nag mooy fi mbaaxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñee ànd ak jëmm te mbaax googu boo ko tuddee mooy alquran mooy lislaam ak lépp luñ indi fuñ toll nii boo xasee ba ne juddug yonentu li tax ku muus te am xel du ñeme lu dul di ko màggal mooy lu baax lépp dafa dugg ci biiram ba nga ne gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo yëgeeg boo yëgut ca la alquran gane àdduna ba nga ne yonent bi gane na àdduna boo yëgeeg boo yëgut l'islam gane na àdduna pourtant l'islam musu fee dëñ de waaye biñ ko jox moom te mooy bu mat sëkk bi moom gane àdduna day door a feeñ soo yëgoon ne ba bisu tey jii jëmmi yonent bi feeñagul jamono kon ba bisu tey ji alquran wàccagul soo yëgoon ne ba bisu tey jii jëmmi yonent bi feeñagul jamono kon ba bisu tey jii l'islam ñëwagul ak yeneen ya ci topp yëpp moo tax boroom xam-xam yi buñ nekkee di laajante ne laylatul qadri guddi googu yàlla di wax ci alquran ngëneelam dafa rëy lool man a xayru min alfi shahrin junney weer yoo xam ne laylatul qadri amul ci seen biir genn guddig laylatul qadri moo leen gën te loolu buñ ko xoolee mu ëpp juróom-ñetti fukki at ñu ne ngëneelam naka lay def ak ngëneelul màggal di dugg yonent ci yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aarifuna billahi tontu leen na leen da ngeen di jël laylatul qadri ngëneelam loolu alquran yaxal ni mu day ngeen dugal ko ci biir ngëneel ak juddug yonent ndax bu yonent juddutoon laylatul qadri du feeñ boo ko ci dugalee ba mu seey ci nag waaw nga jëlaat yeneen ya ca des nag ngëneel la ci alquran dugal ci mu dugg ci ngëneel lu lislaam mos a am dugal ci mu dugg ci kon laylatul mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi gi gën ci guddi yëpp alal itlaq puisque mooy guddi yi moo tax lu baax looy laajte moom lu gën rek ci moom la sababoo kon mooy xayru layaali borom daaru salaam nee na wattafaqa al ghurru turran anna mawlidahu xayru layaali ala itlaqi nasihim nee na waxuma coomo yi de waaye xurru yi ñi set wecc ci yàlla ñoom ñëpp dëppoo nañ ne juddug yonentu sallallahu alayhi wa sallam xayru layaali moo gën ci guddi yëpp ala itlaqi nasihim siti wuñ ci génn guddi nag wa xatta laylatul qadri ndax ngëneelam dafa dugg ci biir ngëneelu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam kon guddi googu génn guddi melut ni moom ci guddi boo koy xoolee nag guddi benn waaye bu gane àdduna wala ku baax bu gane àdduna wala ab yonent bu gane àdduna rek doo ko gis da nga koy xoolee guddi rënkub yàlla guddi gam koy feeñal maanaam guddi gi nga xam ne ndàmb gi yàlla dencoon ca la ko faccalee ba mu ne tëll nag fayadaan am lu baax lii yëpp wala lii jaar fii di julli lii jaar fee di woor lii jaar fële di sarax bu sell nag lii jaar fële di jàng alquran lii jaar fële di salaatu ala nabi lii jaar fële di jokk mbokk lii jaar fële di jukko ba jikko yu baax yi jeex ci ndàmb googu la balee te ci guddi kere googu la bal moo tax da nga naan juddug yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy juddug yiw mooy juddug leer mooy juddug diina bi akmali mooy juddug mbaax mooy juddug tabe mooy juddug kersa mooy juddug teddanga mooy juddug texe mooy juddug mucc noonu ko koy toppee ba yu baax yi jeex léegi nag yu baax yi loo ci bëggati rek ak lu mu ngi gën a gaaw ci nga dàkk ko ci guddi googu nga xam ne moo doon feeñu waaye mooy juddug yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baay Xalifa Ñas radiyallahu anhu wax na ne yu baax yi bari nañ lool ba jenn jëmm mënta defandoor yëpp mënu leen a dajal
waaye nee na jenn ju baax a ngi boo ko laalee mu yóbbuwaale yeneen yi ci des yëpp mooy lan màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul fiaalul xayri majmauhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihim loolu leer na de loolu leer na de boo màggalee juddug yonent bi jokk nga mbokk xam nga mbokk yëpp gu ci gën a pire abal arwaax bàyyi ruux yi mooy kan boo màggalee juddoom gi rek jokk nga mbokk gi mbokk yi ci des yëpp nag duggaale boo màggalee juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama joxe nga teggiin ndax teggiin mooy li yàlla màggal nga màggal ko la yàlla suufeel nga suufeel ko boo buggee fekk lu yàlla suufeel nga ne da nga koy yëkkati ñàkk nga teggiin da ngay xalaku soo fekkee lu yàlla yëkkati nga ne da nga koy wàccee yow ñàkk nga teggiin da ngay xalaku doo jëriñu àdduna ak àllaaxira moo tax bu ma gisee jullit boo xam ne bu rabiul awwal tero yow nga war a bég war a kontaan am na ci ñoo xam ne moom dafa mel ne rabiul moom moo leen mooy seen noon moom rabiul terew na rek seen xar-xaram yi commencé naa ñagas commencé naa ñag est-ce que ay jullit lañ ah mais xanaa boo ko symbolisé wul ci dajale nit ñi timit maanaam yi nit ñi di def defoo ci dara joxe woo sa alal ndax da ngaa nay nekkoo fi def salaatu ala nabi puisque xamoo ngëneel la nekkoo fi di dajale nit ñi di leen waxtaanal ci jikko yonent bi maanaam yéenewoo leen ñu mel ko xëy na loolu yëpp yeneen affaire la waaye nag nga suturaa sa bopp waaye nekk fa di mbali mais ni koo xam ne yow yonent bi dalaa rey la sab taaw loolu gàccale ci jullit bu ko defee nag ngeen noppalu mënoo koo defee nu génn nu ko yonent bi defee ak sahaaba mi léeg-léeg nga gis ko publier Aboubacar Omar Ousmane Ali indi leen ci ku mos a gàmmo ñoom ci màggal juddug yonent bi ci lañ dëkk gàmmo mooy màggal juddug yonent bi ci ñun bu dee loolu yonent bi daana war altine bu ne ngeen jàng ko ci sunna ñu laaj ko lu tax mu ne bis bii ci laa judd loolu du màggal loolu nag ubbil na la buntu mboolem luy topp yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba yàlla yónni ko ay at mu jënd xar mu baax a baax tër reen di ne damay ngénte war sama bopp te soppiwul tur ba kat te ba mu ca noppee Aboubacar ngéntewul boppam te fañ ngénte woon Aboubacar lañ ko ngéntee Seydina Omar ngéntewul boppam Seydina Ousmane Seydina Ali ba saxaaba yi ja est-ce que kon rek xar moomu yonent bi doon lewetal da doon yoonal ngénte war sa bopp ci koo xam ne bañ lay ngénte boobu lislaam ñëwagul kon lu tee saxaaba yi ci des ngénte waale seen bopp lu tax soppiwul tur mu faw tur wa mu ngi lay wan ne la yoonal na tuur deret ci juddug yonentu sax tuur na deret ci juddug yonentu bu fekkee dajale nit ñi nag di waxtaan ak nit ñi yonent bi ci jikkoom tey rek maa ngi dajale ay xadis yoo xam ne xadis yu bëree bëri la yonent bi ci boppam moo cay wax ngëneelam ak di ci wax ay jikkoom ak jagle yu ko yàlla jagleel loolu moom moo ci jiitu moo daan taxaw di ko wax ak saxaaba yi kenn ku nekk ci ñoom di wéet ak sa morom di ko wax lan nga xam ci yonent bi jikko yi nga seede ci moom loolu du gàmm waaw kantaa nag dajale nit ñi ñu tànt suñ tànt loolu jamono moo ko woote ak am moyen ku la wax saxaaba yi amoon nañ moyen nu tànt ba pare sax ñoom ñu ngi dëkk ak jëmm yonent yàlla Muhammad dafa nga ne ñun buñ amoon jënoog yonent bi tal nañ fi naan ñu ngay tànt di gaaw ñoom buñ tàntee lu ñuy wax ñoom seen tàntee mooy mbaaram yonent bi lu ëpp ñetti téeméeri sahaaba ba juróomi téeméeri sahaaba daan nañ fa dajee kenn ku nekk di nettali sa morom li nga xam ci yonent bi ak yonent yi ko jiitu woon am na bis sax dañ faa nekk di waxtaan ci yonent yi leen jiitu woon kii naan Ibrahima man moom la ma mbiram yéem xalil la ko yàlla tuddee kii naan Moussa la ma yàlla moo mu yéem ndax kalim la kii naan Isa moo ma yéem ndax ruuxullahi la ku ne di wax di tagg wax ba ne saay yonent bi génn leen ndax ne leen ndax xam ngeen nag man maay kan gannaaw bi ngeen xamee ñoon sahaaba yëpp na tekk mu commencé di wax mooy kan maay sangu mboolem lu yàlla bind te du ma ko pooku réew maay ki nga xam ne li yàlla bind yëpp moom la ci tànn mu gën ci maay ki nga xam ne bu yowmal qiyaamee bu ñuy dekki maay njëkk a jug maay ki nga xam ne bu yowmal qiyaamee maay njëkk a ramm maay njëkk a joxe ndigal ñu ramm te nee na lii yëpp nag du ma ci pooku réew dara gàmmoo ci boppam ba ne saay te nag loolu day baax ab yàlla ndax yàlla nekk di gàmmu ci moom wa innaka la ala xuluqin azim yàgg naa leen nettali ne amul benn organe ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba organe yi jeex lu dul yàlla tudd na ko ci alquran gàmmoo ci tagg ko waaw ba xoolal bu ñëw nag gën a rafet sa morom waaw bal boo xamee yàlla dëgg sax da ngay xam ne alquran yëpp yonent bi lay tagg am nag fu ma ko mos a wax am ku ne ma saar wi xas baayam nag nan lay taggee yonent bi ma ne ko boobu mooy tagg wi gën a rëy ci alquran mooy tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa Abi Lahab dafa bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mënu koo muñ fu mu toll di saaga yonent bi bu yonent bi fayuloon boppam ñu ne ñàkkee ne teggin baayam yàlla na ko noppil ma saaga ko lu tagg gën na koo rëy yàlla moom saagaal ko boppam moom ne tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab saaga ko saaga halalam saaga jabaram
ne ñoom ñëpp safara laa leen jëmee su yonent bi fayu woon boppam rek ñu ne ko dafa ñàkk teggi ndax xas na baayam histoire dana nettali loolu ëllëg yonent bi ne tekki rek yàlla dóor attaque bi kon kooku comme tàgg ko du yonent bi amul aaya ci alquran bu mu lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay tàgg waaw aaya bu la neex nag jukkil ma wax la nan la tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon mënoo màggalee juddug yonent bi mënoo gàmmooyee nu yonent bi ak saxaaba yi gàmmoowul waaw léegi nag jamono mooy dox lu màgg rek yaatu yonent ba mu fiy jugee as jàkk la fi bàyyi woon muy jumaam dégg nga maam am luñ ci mbaar mu yemamaay lool tey ndeysaan boo duggee ci jàkkaam ja mooy 2 minutes nga nelaw ndax kilim ya lay upp ndax moket yu nooy yi ndax gëm nga ne yonent bi mos te julli sujjóot ci lu dul kaw suuf mos nga xam loolu jëxam bi mosu ko sujjóot ci kaw lu dul suuf tey ñu ngi koy lal moket yoo xam ne daanaka moom suñu mën laay soreewul loolu neexama gu yokkule ci diina min baram ba tey boo demee mu mel ni yaa nga aljana te ay ëkku tàndarma ak nangam la woon ba yàgg ñu tabaxal ko mu di ab tabax nii rek mu def ci ñetti escalier yaa ngi comprendre diina moo màgg moo oote loolu jamono sahaaba yi daan ngeen dégg ñu ne tey Seydina Aboubacar moo aaye conférence ñu ngay tànt bu Seydina Aboubacar ñu ngay conférence waaye yow mi ne bu leen gàmm ndax sahaaba yi daawuñ tànt di gàmm lu tax ngay conférence yow boo ñu teree gàmm conférence moom bëccëg la gàmm guddi la loolu de la xam ne moo leen teqale te bu dee tubaab sax amul différence tubaab moom waxtaan boo dajalee ne conférence ak thème boo ko mën a def ki ko def ñu ne conférencier nga def ko minuit nga def ko fajarteel waaye ñun ci suñu aada buñ ne conférence bëccëg la buñ ne gàmm waaye yow ngay conférence bëccëg di tere kuy gàmm guddi ay waay dagan na bëccëg daal waaye xaraam na guddi boo amee jabar dem uti nag boo ko amul sax da nga ko lebi boo amee doom dem uti xar boo ko amul sax da nga ko lebi waxuma loolu yëpp gan rek boo ko amee sama sëriñ Cheikh nangam moo ma seet si borom xam-xam sangam moo ma seet noo def nga teral ko noo def rek nga ne da nga ko teral waaw ki nga xam ne teraanga yooyu nga xam yëpp ak koo ko mën a teralee ci moom la jaar ba ñëw te jarul sori nag waxuma sax ngay dem ci wet ak xaqiqa ñii di bañ ak ñii di nangu waaye ci zahir gi feeñ ab jullit amul teraanga bu ëpp l'islam te l'islam gi nga am ci yonent bi la jógee kon loo am ci yonent bi la jógee waaw kooku yow kañ léegi kooku teral ko bokkaale yàlla la te xam nga lan mooy teral yonent bi teral xeetam wi togg ñam yi jox waa kër yonent bi ñu lekk loolu mooy teral yonent bi mooy teral yàlla sax bis penc ci hadisul xudsi yi sama borom nee na jaam bi dana ñëw mu ne ko yow de bis sàngam damaa xiifoon man sa borom ñaan la lu ma lekk nga bañ mayoo ma mar ñaan la lu ma naan mayoo ma jaam bi ne sama borom ah yow nooy xiif ak nooy maree mu ne ko bis sàngam sama jaam sàngam taxaw na sa buntu kër yàlla waan la ne la laara bi laaran lu mu lekk wala lu mu naan nga lank bañ koo jox te amoon nga ko boo ko joxoon mën nga ko jox kon boo teralee xeetu yonent bi koo teral te di leen seetlu nag kuy def effort ci màggal juddug yonent bi ak ku ko tayalee bu jotee mu ni fuññi mel ni ku ñu rayal taawam seen résultat waxuma la àllaaxira ja ñëwagut fii ci àdduna it waxuma résultat bi ci ay wërsëg ak am jàmm ak am aafiya xel mu dal ak yooyu waaye seetal diine ju set ji sax ba xam dana tolloo seet ko ba xam dana tolloo seetal fukkale di mujj ak fukki di mujj ma wax leen benn secret màggal juddug yonent bi mooy benn xeetu jaamu yàlla boo xam ne billahi wallahi tallahi yéeféer sax bu ko defee ñu fay ko waaw kese amaatul beneen laa ilaha illa allah bu ko yéeféer waxee te gëmul muhammadu rasulullah du ko jëriñ dara bu wooree du ko jëriñ dara bu joxee azaka du ko jëriñ dara bu defee lu man di doon bu ajee màkk du ko jëriñ dara lenn dong mooy lu ñuy jaamoo yàlla loo xam ne jullit ak yéeféer ku ko ci def ñu fay la mooy lan màggal juddug yonent bi ak effort ba lu mu tuuti nag fu loolu tegu Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib bàyyi la ci yonent bi Abi Lahab mi ma leen tuddal léegi bàyyi la ci yonent bi yàlla dogal na Abbas mujj na gëm yonent bi Abi Lahab dund na ba dee waaye gëmul yonent bi kon safara la ñu tabbat yadaa moo ko toog Abi Lahab ker bi yonent di gane àdduna fekk waajuram di Abdullahi faatu na ba mu amee ñaari weer ci biiru ndeyam yonent sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono jaamu Abi Lahab bu jigéen bu tudd Suwaybatu mooy ñaareelab ku nampal yonent Yàlla Muhammad gannaaw ndeyam ñëw ci Abi Lahab ne ko Amina soxnaas sa frère bi fi jugee doom am na doom te lim am góor la Abi Lahab bég ci nouvelle bi ko suwee ba jox ba ne ko bis ñi ki tey gor nga comme ñëpp goreel naa la cooli jeex
Suwayba moom yëgle rek ne yonent bi judd na moom ci la goree yëgle rek maanaam takk rajo rek yëg leen ne Amina am na doom Muhammad la tudd loolu rek moom amee na ci gore fii moom loolu mooy lu feeñ le waaw kay bu lu nëbbu li benn deux ñu dem ba Abi Lahab faatu kenn werante ut na safara la jëm ndax alquran ko wax sa yasla naaran zaata lahabin allahu akbar wa imraatuhu soxnaam sa it noonu kan moo ci man dara ah ba loolu amee mu faatu mu nga safara ñu ngi koy mbugal yàlla wan Seydina Abbas ci gént mu gis ko ne ko sama mbokk mi noo def mu ne ko mbugal mu tar ta métti rek bis bu ñëw gën a tar morom mi mu ne ko loolu ko yóbbee mu ne ko bañ ki ma waroon a bëgg rek weddi ki ma waroon a gëm rek muy Muhammad mu ne ko waaye nag maa ngi lay xamal ne fii ma nekk ci safara lu mbugal mi métti métti semaine bu ne danañ ma may pause benn jour muy altine duñ ca yem danañ ballal ci sama baaraam yi lu mel ni meew wala ndox ma di ko naan as noppalu lañ may ci lëndi bu ne bis ya ca des nag mbugal mu ñëw gën a tar morom mu ne ko noo amee loolu mu ne ko bég gi ma bégoon ba Suwaybatu sama jaam bi ñëwee na ma Amina am na doom yëgal ma ko ma bég ci ne ko goreel naa la goreel googu la ma ko yàlla fayee ma ne yéeféer nga biir safara màggaloon na juddug yonent bi mooy bégoon na ca yàlla fayee ko ñuy woyofal mbugalam ki gëm yonent bi bëgg yonent yàlla Muhammad di xeeñ ci sunnaam moom bu màggalee juddug yonent bi lu ko yàlla di fayee xanaa moog yonent bi benn appartement ci aljana nañ bàyyi caaxaan yi ak tappale yi gis nga dawla bu mel ni Arabie Saoudia ba fa boroom xam-xam yu tar yi di nekk di weddi rek ba wax ñu ne la biddaa waaye da ngay dem ba caag sa xel moo lay yedd at bu ne danañ am semaine culturelle boo xam ne xam kuñ koy defar seen sëriñ bi ñuy tuddee Abdul Wahab semaine culturelle boo xam ne moom la ñuy màggal état bi budget état bi ci lay jugee mu financé ñu def ay bernde def dundu dajale nit ñi conférence waxtaan semaine culturelle Abdul Wahab lañ koy defal tey weddi benn bis buñ jagleel yonent yàlla Muhammad moo tax mag ñi fi ñu rewee gaa yi du fii jamono ba ñële di tal naan gàmmoo bidaa ñii naan bidaa bis xasana ñii naan sayya mag ñi ñoom ku ne dee xool mag ñi ku ñëw rek xam nga lu mu lay wax màggal juddu yonent bi loo ci mën a amee Cheikhul Khadim fële ca jës bu naan la boo góorgóorloo ba màggal ko am nga yoolu ku teewee xare Badar te xam nga waa Badar lu leen yàlla wax lu leen neex def leen gannaaw gi mënatu leen def lu leen xalak seetal loolu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na amaana sécurité totale bushra mbégte mu du dagg yaa ngi ko xamee ci màggal juddu yonent bi loo bëgg rek nee na mën nga ko ci amee Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd nga lay jox nit fajug haaja lay jox nit ci dunya ak ci àllaaxira amul ci ñoom ku noppi ci wax ci juddu yonent bi ngënal la ca nekk ñoom ndaw ne ku góorgóorlu ba màggal juddu yonent bi am nga cadeau bi gën a rëy mooy lan yonent bi farag yow ñoom yii lañ taloon bidaa la yow feesu nañ foofu pare nañ ci loolu dañuy bàyyi ñun bu ñëwee ñu lay ko léegi nag ñoom ña taloon bidaa la sunna la dañuy dem ba yeddi seen bopp fu ñu toll ni Arabie Saoudite at yi màggal juddu yonent bi muy gàmm dañ ko officialiser waaw léegi état bi moom da ko reconnaître officiellement dañ koy def moom nga xam ne fu la neex gàmmoo te kenn du la ne nge ma leen da ngeen a yéex da ngeen a yéex waaw léegi nag bumu la jaaxal nan la ñuy gën a jegee yonent bi ci jëmm ñu gën leen a xam yonent bi wala ñu gën leen ko bëgg wala ñu raw leen ci moom waa Màkk ñoo gën a jege yonent bi ci jëmm ak askan te ñoo ko bañoon ba génnee xanaa doona ma waa Màkk ñoo gën a jëriñu ci yonent bi ci waa Madina de waaw te waa Màkk gën a jege jëmmam mu ganee fa àdduna yoroo fa mu màggee fa li ëpp ci dundam mu def ko Madina yëgal na yonent bi fukki at dong la fa def Màkk ma def fa juróom fukki at ak ñett kon est-ce que affaire bi jege gi la xam nga lu waral lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dëkkut fenn yonent bi xam nga fu mu dëkkam fu ñu koy tuddee fu jullit nekk yonent baa ngi fi ak moom ker bu jullit fasee ne nekk na fu yonent bi nekkatu jullit maa la ko wax
ah alquran la weddi de yàlla moo ne jëf leen li ngeen di jëf yàlla nga koy gis ak yonentoom ba wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu waaw googu arfa atif la rasulu ñu ko atif ci allahu am na fu gën a garaaw sax na dana bu ngeen jëfee yonent bi fay leen comme ni leen yàlla di fayee puisque li leen di yàlla di fay ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay jaar walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu buñ gërëmoon li leen yàlla jox yonent bi jox leen ko wa qaalu hasbuna lii doy nañu sëkk lii mu ñu mosal nag moo ñu wan nañu lam ñu dencal ëllëg moo ëpp kon sa yuutina allahu min fadlihi yamut foofu de acca ay inna ila allahi raghibun alquran soo weddee ne yaa ngi fu yonent bi nekkatoo julit yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la yónni pour nga témoye gaañi inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran ku seedeloo fekkewul naafiq nga boo ne yonent bi fekkewul li ngay def rek tuumaal nga ko ak naafiq wala weddi nga yàlla yàllaa ne ko yaay seede gis nga shahid lu muy tekki nit dana témoye lu mu fekkewul ay foo nekk mu nekk faak yow moo tax sax ñu naan la dee ko bàyyi xel nag dee ko nuyu bul ñàkk teggiin saa yoo jullee taaya boo taaya nuyu ko doo wax asalaamu alayhi de wala ibadillah asalaamu alayka damiru xitaab la ndax nit dana xitaab ak kum gisul wala lu fi newut ñàkk goo gi teewu mu ne fi ay sa ruux gi gisoo ko te mu ngi fi aljuma tey jii nii gisoo aljuma mënoo jàpp ci loxo aljuma teg fi te aljuma ngi fi loolu du problème aljuma ni mu nekkee ak yow la ko nekkee ak waa France nekkee ko waa Italie amul kenn ku ci aljuma gën a jege morom bi xanaa ku fàttali ne teel aljuma rek mooy ku ko xamul rek boo bëggee jàppee yonent bi comme benn jëmmu simple nii yow xanaa nitu yàlla yi rek weesu nañ nitu yàlla yi di faatu ay junney at di feeñu jaamu yàlla yi di leen xettali di leen gindi di leen waar xam naa fii wëli yàlla ci Saalum billahi wallahi tallahi faatu na ba am ay weer ci suuf doomam nekk ca South Africa liggéey ba wàcc war a ju liggéey xaw a tayar rek xaaral ma kii ko rek ba xëy tëdd nelaw mu ne ko pëng ne ko ñeme nga ko te koog taalibe Seydi Ahmad Yàlla muy Baalaji Usmaan Siise radiyallahu anhu waaw bu kooku mënee loolu waay sëñ bi loolu tuuti na ci yonent bi temps ak espace lenn tënkul ko ci kuñ tinki la kaafatan linnaas rahmatan lil moo tax fépp la am accès te vitesse bi mu yore maanaam yonent bi di jëflante yow yàqalu ko jëflante ak Ibrahima suñ burdu bi ni mu ko teewee li ñuy wax ni mu ko xamee ak ni mu ko maîtriser keneen bu koy defee noonu la ko teewee noonu la ko maîtriser am ngeen ci nag tedd nga gu wéy wax na ko ci hadis bokk na ci hadis yi ma doon dajale hadis boo xam ne yonent bi nee na yàlla bind na malaaka boo xam ne malaaka boo xam ne benn service la am malaaka bi nag yàlla defal na ko haut-parleur boo xam ne fu waaye waxee ci àdduna ak foo mën a waxee ak loo mën a wax dégg na ko waaye nag déglu ut la li muy dégg yëpp lenn dong la ciy déglu wut ku naan laa ilaha illallah déglu wut ku naan bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil di jàng alquran déglu wut kuy wax leneen lenn dong lay déglu mooy lan ku julli ci yonent Yàlla boo ko defee koo mën a doon ak foo mën a ne malaaka ma dina bind sa tur enregistré ko ci kayam bi ci saa si dina ñëw exposé ko yonent bi ne ko diw doomi diw waaye sallu alayhi wa sallim teraanga gën na ko rëy yow nga fexe ba xam nga tey fi ñu toll nii ministre yëpp seen baay yaa ngi puuk réewoo am naa doomi ministre sama doom dañ koy tudd palais wala dañuy tudd sama tur palais wala sëñ bi ci tànt ba la xalifa bi tudd sama tur xam nga yooyu gars yi dañ ko def yu rëy yow xoolal teraanga ju toll nii fii kuñ fi tuddoon sa tur palais rek foog nga ne yow succès rëy na maison Blanche la ñuy waxtaanee mbiram la ñuy tudd turam dem nañ ba Nations Unies di tudd turam loolu yow foog nga ne fa garaat em fa la egg yow xoolal teraanga ju gën a rëy ju doom defal fexe ba présenté ko yonent Yàlla Muhammad doom ju julli ci yonent bi rek présenté na ndeyam ak baayam yonent Yàlla Muhammad ndax ba mu juddoo dañ ne diw doomi diw niñ ko bindee lañ koy présenté yonent bi ne ko diw doomi diw mi nga foog ne bu ci diw doowul dara danañ ci bindu turam bu doon julli gi nga julli ci yonent bi ci yow rek la yem te ndey ak sa baay amuñ ci benn cër nga foog ne danañ bindaale seen tur ci liste bi te xam nga ne liste boobu kuñ fa bind sa tur texe nga moo tax benn yoon boo ko julli ci yonent bi doo dem safara benn yoon rek boo ci saxee nag da ngay dugg aljana te yaa ngi ci kaw suuf waaw
firdawsi jooj ngay dégg yaag moom fii waaw yëf yi loolu la kooku mooy yonent bi bu ko defee foo nekk loo fa wax mu ngi faak yow boo jullee ci moom nag boobu moom am nga teraanga spécial bu toll ni malaaka mi yàlla délégué loolu bu mu tekki ne bu malaaka bi bindul yonent bi doo xam de waqul amalu rek demal foofu nga xam waaye témoignage la yow bu doon sa diggante yonent bi dong la am yàlla xam na yonent bi xam na yow doomu aadama xam nga waaye yàlla dugal ci malaaka nag malaaka yi danañ seede ne yow ku texe nga puisque yaa ngi julli ci yonent bi ñoo ko enregistré yonent bi seede ko rabbul izzati wal jabaru seede ko sa ndey ak sa baay seede ko waaye léegi bu fekkee yow bis bu ne nga julli ci yonent bi lu mu néew ñaar téeméeri yoon ak juróom fukk wala ñetti téeméeri yoon ñaata yoon lañ tudd sa papa ci kanam yonent bi waaw koo xam ne chaque jour ñu tudd la turam 300 fois da nga ko mos a fàtte ay waay xam nga tudd googu lu muy def ñuy tudd sa turu ndey ak sa baay ci kanam yonent bi da leen di jégaloo yonent yàlla Muhammad seetal rek noo tudd Babacar su ma ne Babacar Cissé noo may wax bu ma ne la Babacar Cissé fekk xam nga ne yow laay oo doo muyu yow man mii di sa rakk di jaamu yàlla bu xeebu rus nga ma woo la wuy woo ma yonent bi dana woo kenn kon mu ñàkk ko wuy bañ indee liste bi yonent bi ne diw Bachiru ibnu Ousmane ibnu Zeynab loolu ñu di ko tudd ci kanam yonent bi Ousmane Zeynab Bachir ba mu ñetti téeméeri yoon ci bis bi wala téeméeri yoon wala fukki yoon rek laa wax ci bis bi Bachir mën naa toroxati Ousmane mën naa toroxati Zeynab mën naa toroxati waxaluma jara fii nga mën a jaar ba xam yonent yàlla Muhammad waaye boo ko defee ni nit ñi li ma leen yàgg a wax rek da ngay doon dof ni dof ñii te waxtu wu ne loolu ñu lay wax ci yonent bi li tax nga di ko gëm mooy may gi ko yàlla may koo xam ne wóor na ne yonentoo ko gën wóor na ne sax yow yaa ko gën Iblis wóor na ne yaa ko gën seytaane la yàlla may na ko ci benn instant bi 7 milliards et quelques yi nekk ci adduna bi ku ne mu ngi daw ci sa deret ji Iblis laa wax de nit ndox ni deret di dawee ci sa yaram bi la Iblis di dawee ci sa deret ji bu la yàlla musulul ci moom ci benn instant Iblis a ngi moyloo kii yàlla mu ngay moyloo kële yàlla ci France ci Italie Iblis soxlawoo kii du ko hiit ka ca des soxlawoo ka ca des du ko hiit kële yaa Iblis ku gën yow rek kon jombut la yàlla may la maqaama bu foo bugg a teew ci adduna bi teew fa te loolu yaa ngi koy amee ci jege-jegelu yàlla Cheikh Tidiane koy firi ci Jawahirul Maani hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne hadisul qudsi la waaye yonent bi mooy indi baadi sama borom ne sama jaam bi du dañ di ma jege-jegelu gannaaw ba mu defee la ma farataal ci moom loolu laa gën a bëgg bu paree ne mu may jege-jegelu ci nawaafili ba man yàlla mu mujj sopp ko bu ma ko soppee ne damay mujj nekk noppam ba muy déggee borom xam-xam yi nekk fa bëgg firi noppi lu mu doon Cheikh Tidiane ne mooy noppab jaam bi dañ ko limité ak déggam onde bi dañ ko réglé am fu mu yem waaye bu ñu neexee ñu yokk ko dégg bi gën a yaatu fi ñu toll nii bu sa dégg neexul am na appareil yoo xam ne bu ñu la ko defalee sa nopp bi mu yokkal la dégg am na microphone boo xam ne boo ko tegoon fii ba 1 kilomètre mu ngi enregistré bruit bu fi yëngatu mu capté ko te loolu nit a ko def kon dañuy augmenter dégg gi sama borom bu ne ma nekk sa dégg mooy dañuy jël sa dégg gi jokkale ko dégg borom gi kon sa dégg gi dootul amati limite fii ba maa wara al arsh ñay sàbbal yàlla boo leen buggee dégg leen te duñ la tànqal nag xam nga yàlla mu ngi déggandoor kàddu yëpp te benn tànqalu ko yow boo yeggee foofu noonu waaye boo yeggoon foofu dégg yi di la tànqal doo ne la wati waaye da nga dégg lépp te dara du la tànqal maay loxoom ba mu ne noonu sa kàttan gi dafa am fu mu yem yow nga néew doole lool sama borom branché sa kàttan gi ci kàttanam gi léegi ci kàttanu yàlla gi ngay defee ci ngay dindee loo samp kenn dootu ko sempeeti loo sempe kenn dootu ko sambati fa ngay yeggee martaba ci def tasarruf pire ci nguuru yàlla gi nga cay def di dindi fa la Seydina Isa yeggoon wa ubrihul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta waaye nag bi iznil
bu nekkee sa tànk yi dafa am lu mën a dox di sonn am nangam distance bu mën a dox par jour bu ko weesoo nangam buñ jokkalee sama borom buy tànk yi ngay doxee dañ lay leemal tayyu dañ lay defal tayyu c'est-à-dire espace bi dootut la tënkati léegi tey yaa ngi fii di waxtaan ak taalibe yi bu waxtu julli jotee bu la neexee ca masjidul rasul nga jullee ji ko te ñëwaat du la yàqal joxe sa darsu waaw bañ koy jox maqaama bi ñetti jéego rek moo ko Aliou Harazim digg guddi kay la ko yee Faas ba Arafa ca Makka ñetti jéego mu yegg boobu nekkatul tànkam nit mënta jéego loolu kon boo bëggee am loolu jeexal ci yàlla ñaar day maye tasaruf jeex ci jaamu yàlla ak jeex ci mooy yàlla fi ñu toll nii am na garaat boo xam ne ci mbon boo fa yeggee loo ne na xam na mu xam billahi wallahi tallahi am na garaat boo xam ne ci mooy yàlla boo fa yeggee loo ne na am boo ne on nat waaye yéen gis ngeen fi kay ay xeet séeréer ñoo koy gën a faral di def seeni tur samp seen xeej ne bu neexee yàlla taw bu ko naqadee taw gannaaw buñ naanee ba mandi def la ñuy def nëri xaw ma rog di nan rek mu nga ak asamaan loolu kay ku dox gis nga ko yahud yaa ngi fii yàlla ŋaññi ne leen ci alquran bam leer naññi ñu ngi toll ci mooy yàlla ci ay secret yoo xam ne luñ mënta def ci tasarruf amut luñ la war loolu nga gis ko moo tax martaba tasarruf la fay yóbbu jaam bi mooy jeex benn jeex ci mbaax wala jeex ci iblis dafa jeex ci mbon moo tax mu mën a def tasarruf boobu mu ngi lay jéem a mooy yeloo yàlla fii ci saa si lan la def ci sa xel mi naan sàngara yàlla bul ko def di jéem a mooyloo yàlla kële lan lay def ci xelam mi njaalo di jéem a mooyloo yàlla kële lan lay def ci xelam bi sàcc xoolal option yi ni ñu wutee te kenn jaxase u ko morom bi waaw malakal mawti nag moom ku baax la ndax du mooy yàlla waaw benn instant ci benn tierce ci benn seconde ñaata ruuxu la malakal mawti di roccee ndoor ci àdduna te benn yàqalu ko moromam te jaamab yàlla la de te ñoo ñëpp yow jullit bi doo werante nuñ def ak yonent bi ñoo ñëpp am loolu yonent bi di ko télé mais xam nga lan mooy problème mooy xam yonent bi moo yombut yonent boo ko buggee xam ñaari option la am option basar mislu naa foofu mooy nit ni ñun di lekk di naan di am soxna di am lu ko neex di am lu ko naqadi di mer di kontaan di ñaq di sedd waaye lépp ci yàlla nag qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil moom léppam ci yàlla nag yow nag man nga koo def te fekk bakkan dong la wala bànneex dong la waaye moom du def lenn ndax bànneexu bakkan loolu sax yëmut ci yonent bi waaye mboolem ambiya yi borom maraqi suud nee na wal ambiya usimu mimma nuhu anhu wa lam yakun lahum tafakkuhu musal nañ leen ci def loo xam ne bànneexu bakkan kese la luñ def ak topp yàlla ci basharum mislukum jooju ca lay waxee xadiisu xubbiba ilayya min dunyaakum annisaau wa tiibu wa jucilat qurratu ayni fi salaa xadis boo xam ne dana fa kasaluloo ñu bari daf ñoo bëgg a wan ne moom al insaan al kaamil la al insaan al kaamil mooy kan ki nga xam ne li ruux gi mu spiritualité bi li mu soxla da koy matal sëkk waaye li matière bi soxla tamit da koy matal ba mat sëkk te benn du ci hiit morom mi mu tudd ñett ci hadis bi xoolal waxin wa sax xubbi balaa waxul ne bëgg naa waxul ahbabtu waxul uhibbu waaye def ne bëggloof na ma yonent bi ku koy bëggloo yàlla habbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum ki ñu bëggloo gëm yàlla rafetal ko ci suñ xol yi wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaana bañ loo ñu kéeféer bañ loo ñu kàccoor bañ loo ñu mooy yàlla kooku moo bëggloo yonent bi kon lu mu ko bëggloo lu baax la mu bugg a wane ne ñett yi may tudd ñett yu baax lañ loo ci duggee jaamu yàlla rek am ci yàlla mu yóbbule ci yàlla mu tudd ca ban xoolal ba muy wax sax def ne min dunyaakum mais ni adduna moom dañu koo bàyyi moom amul ci soxla parce que la muy dund ëpp na adduna wala al axiratu xayrun laka kon kay soxla wu fi dara
waaye nag lim koy ñàkkatal pour wane ne insaan kaamil la nit ku mat sëkk la yàlla forcé na ko bëggloo ko lii muy bëgg a wax moo tax mu ne min dunyaakum mel ni dañoo bàyyee adduna am na ci ñuy yokk salaata waaye boo demee ci xaakim mustadrakam nga xam ne moo gën a siiw ci ñu indi xadis bi indi wut baatu salaata waaye ñett la tudd bu njëkk ba mu ne an nisaa u jigéen foofu dafa am ñu fay taxaw ne ko ñun da bëgg jigéen bu la ko nit waxee nee ko waaw loolu ndeke mu ngay feeñal maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxuma leen ci li leen jege mais xoolal environnement ban la yonent bi doon dundee environnement boo xam ne bu sa soxna ëmbee 9 mois ngay sonn ci moom di def lu ne xëy ñu ne la wasin na nga ne lu mu am nga ne jigéen rek nga mer wa ida bushira ahaduhum bilum fee walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim nga mer lool am naqar lool ba pare ne sax kii mooma rusloo nag mujj di nëbbudu say nit yatawaara min al qawmi min suu'i ma bushira bi da ngay mujj di nëbbatu di làqatu bëggatoo nit ñi gis la ndax jigéen nga am léegi nag nga ne sax du ma fi nekk gàcc gi di ma rey benn balaa muy sori dama koy gas suul du ma ko fi yar ba màgg góor ni man ñëw di ko takk di ko yóbbu te yow jigéenu jàmbur nga takk ba am ci doom kat xoolal ndof googu ayum sikuhu ala hunin ñaara kay am nga jàpp ko bañ koo rey te di ko toroxal rek jigéen la duñ ko jox kaddu duñ ko laaj xalaat mooy comme ñu bari niñ jàppee woon jigéen rek ala hun maanaam moom existé wu dara comme mbaam yee xari la rek am yadussuhu fi turab sinon nga suul ko ci biir suuf yàlla ne ala saa ma yahkumun arab yooyu ñoo doon def loolu yonent bi feeñ ci ñoom di leen wane fi ngeen nekk ak fi ma nekk bokkoon man de bëgg naa jigéen kon du ma ko suul du ma ko desel gannaaw buy soxna la bëgg naa buy yaay la bëgg naa buy doom ju jigéen bëgg naa buy mbokk mu jigéen bëgg naa jigéen ju baax ju te yàlla ma ko bëggloo ku baax da nga bëgg jigéen ju baax waaw da doon corriger arab yi ci aada bu bon boobu ñu nekkee woon moo tax ñett ya muy tudd ne yàlla bëggloo na ma ko jigéen la ci tudd waaw boo wàccee nag ci niveau bu suufe bi mooy bëgg jigéen ci nit ñi xam yonent bi amul vie privée lu ne mën nga koo teg ci table ji puisque ci loolu la solution yi di réglé ni ko ñenn ñi jàppee bu doon bëgg jigéen comme nii comme bëgg jigéen nii à l'âge de 25 ans la am takk soxna su am 40 ans te booba moo gën a taaru ci góor ñi ba ilaa yawmina haada ku mel ni moom taar amut du ci ndaw du ci waxambaane du ci màgget du ci béjjaaw donte màggetut ñaata jànq la mënoon a am bu commandé on fukki jabar ci benn bis te ñëpp di jànq am ko jigéen ñaa ngi koy dabu fu ne di def seen xel ci moom waaye kenn amul fi tuuti taxaw ak moom di ko sàkku nag ndax wegeel gi nekk ci moom foofu la wuteeg Seydina Yusuf moom waaw mu romb fa ñooñ takk soxna soo xam ne sëy na 2 fois ba am ñaari doom xoolal ñett yoo xam ne daf ko dajji ci aada takk ku la magee ko 15 ans nga xam ne mat na la yaay jigéen dana am 14 ans 13 ans am doom benn ngi noonu sëy na ñaari yoon fekk ñun ñu ngi gaafal jigéen ju sëy benn yoon sax waxuma la ñaari yoon ba am ñaari doom teg ci am na ci ñoo xam ne bu dee sëy na te amutoo doom sax ñu ne garaawul waaye bu xasee am doom moom day mel ni dañ mu lancé défi ñëpp wane ne moom mooy akramul xalq kooku moo bëgg loolu mooy bëgg jigéen ci moom xoolal ci diggu âge waxambaaneem 25 ans boobu la am soxna moog soxna Xadijatu ci màkk ba ni muy amee 52 ans ci benn soxna la nekk c'est-à-dire lu ëpp at yim am bi muy takk soxna nekkaat na ko ak Xadijatu nekk ci benn soxna lii mooy bëgg jigéen ci yonent bi te mënoon a am ñaata soxna xoolal buñ ko laajee yow doo ñaar mu ne ndeysaan teraanga ji ma defal nag rus naa di ko takkal wujj Xadija tegu ko de néewul ko ne ko bu xalaat bu ko ne ko woon maneer mu ne ko acc bismillah waaye yonent mu ne ngorom mayul ko Xadija teralee ko nii mu ko teralee mu di ko wutal wujj kii moo bëgg jigéen lii mooy bëgg jigéen ci moom jikkoom yi moo lay wanal lan la bëgg jigéen di firi ci moom benn gannaaw gi ba mu amee ay soxna
soxnaam yi am yëpp boo ko gëstoo 99% cas social saxaaba sàngam mooy dem ca guerre faatu fa bàyyi fi njaboot gu sew bàyyi fi soxna yonent bi xam ne bu ko bàyyee mu tumuranke te buñ ko boolee ci ay soxnaam buñ ne soxnaam yonent bi rek yaay julit ñëpp la julit ñëpp ku am andil ko kooku moom dootul xelaatati kooku dootul tumurankeeti yonent bi takkale ci ndigalal borom mu bokk ci yim jagoo ba juróom-ñeenti jigéen te ñu nañ ko gannaaw waaye xoolal soxna yooyu mu mos a denc ci dundam yëpp kenn ci jànq muy soxna Aïcha ku dul Aïcha sëy nga benn yoon ñii ñaari yoon ba ñetti yoon sax yonent bi door laa denc soxna lii mooy bëgg jigéen ci moom bu doon bëgg jigéen ci maanaam bi ko nit ñi xamee jànq ji danañ fi nekk mel nañ war a mel muy dem ci cas social yi di dem ci ñi sëyati di dem ci ñi nga xam ne mënatuñoo am doom maanaam ñi bëri ci beneen yonent bi takk li ñuy wax âge de ménopause yegg nañ ca moo tax soxnaam yi bu dul Xadijatu mi ci jiitu woon kenn la ci am ak doom muy soxna Maria al-Qibti mi jur Ibrahima ñi ci des yëpp amut ak ñoom doom wa hatta soxna Aïcha mi nga xam ne moo doon jànq moom dong moo ci am loolu nag daan na ko ndamoo nag ci biir soxnaa yonent bi léeg-léeg sax fekkee wut Xadijatu ba di ko wujjee waaye daan na wujjanteeg moom ndax léeg-léeg mu tàmpanganteeg Fatima comme ñoom ñaar ñoo xaw a dendee ci aad ne ko man dong maa fi am yonent bi jël ma fekk ma may jànq ku dul man sëy nga doog a ñëw ci yonent bi maanaam di ko junjaale ne ko ba tey Xadija sax loolu naqadi soxna Fatima mu dem tawatal ko yonent bi ne ko bu la waxatee loolu nee ko sama yaay dong moo fekk yonent bi di jànq yonent bi ba mu di jànq bu góor Xadija dong man dong la sa papa fekk may jànq yonent bi ne ko bu la ko waxatee nee ko sama yaay dong ko fekk muy jànq lii mooy bëgg jigéen ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi lu mu am jox soxna yi ëpp yërmande ci ñoom gën a am ñewenti ci ñoom tadu leen woon sax ndax tal yàlla te mënul leen woon gannaaw kenn ku nekk ci ñoom lay sa xàq ci yow dana ko joxe ba mu mat du wàññi dara waaw bu doon bëgg jigéen ci maanaam bi ko nit ñi jàppee ndax nii lay demee ma ne bëgg jigéenam moo tax mu jox jigéen valeur bii mu ko jox l'islam moo valoriser jigéen gannaaw bañ ko defee comme mala comme bàyyi ma moom moo ñëw valoriser ko jigéen ñi di am xelaat ci l'islam gi buñ demaan guerre affaire bi të Seydina Aboubacar génn fii Omar génn fii mbir mi jaxasoo yonent bi jaxasoo jigéen delloo si waat ko mu wane ne jigéen am na cër ci yëf yi am xadis bu ñëw sax mu ne seen gànne wàllu diina jàppee leen ko ci Aïcha donte léeg-léeg borom xam-xam yi jam xadis bi wa ala kulli haal Aïcha ñi ëpp luñ solo xadis ci yonent bi la sahaaba yi ponkali laa wax daan na ñëw ci moom ne ko masala bi lu ci yonent bi wax mu ne leen nii la ko daan defee alquran ji bañ koy dajale parti yi ci gën a bari ci soxna Xafsa muy doomi Seydina Abu Omar jëm ko mayoon ca lañ ko jëlee jigéen ñi mosu ñoo des gannaaw dem nañ xare boo xam ne yéeféeri dañoo jekku jullit ñi ba gaa ñi di daw mooy fi ñu dammee ba ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam jigéen a taxawoon ci kanam buñ dóoree yonent bi fett mu baare ko buñ dóoree fett mu baare buñ dóoree fett mu baare ba sowee yonent yàlla Muhammad jigéen lii moo tax yonent bi bëgg jigéen moo tax mu bëgg ko suturaal jigéen nee na kenn du leen teral kudul ku tedd waaye kenn du leen toroxal kudul ku lii mooy xubbiba ilayya min dunyaakum nii laa ko génne ci semaine bi an nisaa doguma la waaw maa la ko sànq ci biir waaw dama génn ci semaine bii ñu génn waaw vocal bi sax liiragoo ko waaw déedéet wallaay liir guma ko ma koy laaj xadis bii nii waaw comme ni ñu toogee comme jotaay bii nii ma ne ko dama bëgg sa dégg-dégg ci xadis bi par rapport ak ni ko nit ñi déggee mooy lu yonent bi ne bëgg naa jigéen bëgg naa parfum wa xuratul ayni fi salaa waaw kon bëgg naa jigéen bi leer na ah foofu la tegu ku baax bëgg jigéen waaye bëggee ko naka yonent bi bëggee nag ak ka joxoon jigéen ki acca tey bu mu ne bëggloof na ma parfum ndax malaayika yi xet gu neex da leen di dundal xet gu naqadi def leen di lor arwaax yi ruuxaniyaat yëpp noonu lañ mel yonent bi wax na ne ku jël sa genn wàllu alal dépensé ko ci parfum maanaam cuuraay ak parfum yow
yàqoo ko boobu it dafa gàgganti dañoo defoon psychologiquement ne ay parfum cuuraay affaire wu lan la jigéen ñii te fekk malaaka yi xet gu neex googu ruuxaaniyaat yi ak yu baax yi nga xam yëpp day tax ñu jege ñu safaan yi day tax ñu sori ñu moo tax yonent bi ne bu sa boo lekkee laaj pour faju xesaw boobu nag mooy fat dentifrice ak yu mel noonu amagul yu mën a dindi odeur bi bul dugg ci jàkka ji kat di lor nit ñi kon boo tuxee nag moom musiba naaru laay léegi parfum yonent bi wane ne man bëgg naa ko pour wane ne góor ci boppam te gis nga parfum la tudd waaye dafa yóbbaale xam nga ne yonent bi daan diw yaramam waaw yonent bi da daan diwu yonent bi da daan peeñewu di wat ay karawam di socci di lelli ay weyam di tusngal ay bëtam di laal parfum yi gën a neex ci parfum ak noblesse lay jàngale foofu waaw kii laal parfum kay xanaa dana sangu doo doon sangu ba seetu wecc sol lu set xool seetu sax da ko amoon na seetu boo xam ne balaa mu doon génn di recevoir benn gan day taxaw ci kanam seetu bi xool boppam seetu boobu gannaaw gi mu ngi mujj ci soxnaam Ummu Salama Ibn Abbas bis nee na dafa gént gis yonent bi yeewu xelam nekk ci xadis bi yonent bi wax ne ku ma gis ci nelaw mën nga gis seytaane mënul maa nidalu xelam daj xadis bi yonent bi ne ku ma gis ci nelaw da nga ma gis ci yeewu mu nam mu yonent bi te yonent bi jógee na fi nee na xelam daj seetu bi yonent bi daan seetoo mu ñëw laajte mu ngi ci soxna Ummu Salama mu ne ko abal ma seetu bi soxna si abal ko seetu bi mu tàllal seetu ku tàllal seetu sa kanam looy gis moom mu xool seetu bi gis ci xar-xaramu yonent Yàlla Muhammad seetu boobu la maam Xalifa tuddee Mir'atu Safa téere bi muy jàngale kenn mooy yonent bi seetu bi nga xam ne boo taxawee ci kanamam du la wan sa bopp waaye ki tax nga doon ki nga doon la lay wan mooy yonent Yàlla Muhammad kon noblesse la doon jàngale foofu ak civilisation noonu lañ koy waxee moo tax mu ne bëgg loof na ma parfum kon dee leen bale kër yi bu mu tilim nee na tilim bëgguma ci dara xet gu naqadi bëgguma ci dara na kër yi di set ngeen koy cuuraay di ko parfumer na yére yi di set ngeen di defar seen bopp di ay jaami yàlla waaye cuxur yonent boo ko seet si waan sa karaw gi cuqóoral mu ne la wat ko wala nga peñe ko boo ko mënta toppatoo ndax taloo ko mu ne la wat ko kenn musul koo ñëw a karaw gu cuqóoral moom kay ñaari mënu ko muñ karaw gu cuqóoral xet gu naqadi ak turu ñaaw nee na bu du toona sax xet gu naqadi dana fi gën a yàgg parfum day guddal fan xam nga loolu day tax nga am ijaabatu day tax shayatin yi di la dàq di la sori 500 bouteilles de parfum Alamine waa ko dégg ci làmmañam mu di mu wax ma dégg mu ne Serigne Babacar Sy mi fi jógee bàyyi na fi 500 bouteilles de parfum kon xam mu ne moo doon dem ba France di ko uta di parfum yi xam nga kon lu kooku dégg ne li yonent bi ne ku jël sa genn wàllu alal dépassé ko ci parfum dama koy wax gars yi ma ne yii xaw ma kan de waaye man du seer ci man parfum bu ñuy parfum yi di jaamu yàlla kurus gu ñuy wér daa ab téere ñett yii du seer ci man kon bëggloof na ma parfum mooy dañ maa def may ko civilisé te yonent bi bu ne bëggloo nañ ma nangam rek mu ngi leen di woo ci ngeen bëgg ko comme ni mu ko bëggee xam nga ne ulama usira nee na ñaq wi yonent bi daan ñaq te Ummu Salama kii seede na ko Ummu Mahbat yonent bi bu ñaqee ñaq woowu di génn ci moom boo ko ñiitoon mu tooy ci sa loxo bi nga dugal ko ci paanu ndox boobu mooy dàq parfum misk jamono ba muy nekk ndaw ca kër xalimatu daana jaay parfum bu dàq bi gaa yi di jaay ñu naan cuuraay xalima gi parfum xalima gi dox na ndekete yoo ñaq yonent bi lay def nii fomp def ci waaye ànd ak loolu yëpp day laal parfum kon kooku du parfum koy neexal xet de waaye dafa am fu mu lay woo mais mu wane ne yii yëpp nag adduna la rek te man adduna passe-temps laa ko def wabtaghi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya mu wax la nag kon adduna comme yaa ngi jaamu yàlla am soxna su baax sooy denc mu lay dimbali ci jaamu yàlla gi ci la bokk di laal parfum di set sol lu set di sol lu baax ci la bokk lii ci mandargaam sant yàlla la bokk moo tax ba aljana xetuk parfum yaa ngi fa ba aljana soxna yee ñuy dencan fa lu dul loolu nag du sant yàlla du soxna yi luñ doon jaamoo yàlla fii ci àdduna dañ ko fiy bàyyi julli amu fa woor amu fa yoxe azaka amu fa leneen amu fa bi firi na ko waaye nag fi mu tëjee wax ji mënoon na ci teg ne wasalaat waaye mu wane ne yii àdduna passe-temps la waaye nag wa ju'ilat defeef na qurratu ayni lii seddal sama bët arab bu ne bët bu sedd muy xol bu sedd ci ñun rek yooyu wax naan maanaam lii sedd sama xol moom lenn rek ci laa yëgee sama bopp muy as-salaat waaye xoolal niveau bu kawee bi
nee na lii sedd sama xol lenn fii lañ ko def gis nga ju'ilat mooy amul leneen lu mën a sedd sama xol bi lu dul asalaatu moo sax bu stressé woon danaan Seydina Bilal wala mu dem ba sonn danaan Seydina Bilal noo dal noppal ñu ci julli gi c'est-à-dire ñu julli ndax ci biir julli gi suñ coono bi wàcc yow da nga naan xaaral ma julli te génn ci ma julli te noppalu ci man moom danaan ci julli gi lay noppaloo moom moo tax yàlla mi xam ne médicament foofu la nekk mu ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla guddi gi yëpp deel taxaw dinaa fi la illaa qalila nderalu néew lay noppal détaillé nag doogu ñëw waaw ilaa kii mooy yonent Yàlla Muhammad bi ñu ko toppee du kii nañ kii foofu rek ba ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu